الحق ثم أما بعد أيها الإخوة المؤمنون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. jamono yi ku dëkk Sénégal jànkonte nga ak ay jafe-jafe mën na am jafe-jafe fit wu ñàkk dal la nga xam ne da ngay tiit ci sa bopp tiit ci njaboot gi tiit ci réew mi nga xam ne ñëpp a ko bokk. loolu ab jafe-jafe la ndax adamul itminaan wa adamul amaan loolu ku ne xam na ne ci lañ nekk. borom bi nag nee na alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. ñàkk sécurité weesuwul gone mënatu la jàngi, mag mënatu la doxi soxlaam, alal yitam ñoŋut, borom ma ngay yàqule wala ña ngi koy jël. jamono yii foofu la réew mi toll. weesu na foofu ndax li gën a tedd ci kaw suuf muy doomu aadama su fekkee ne dafa dem ba ñu ne am na kuñ rey wala am na kuñ jam wala am na kuñ damm wala am na kuñ def nangam ak nangam, lu ci nekk lépp di ay lor, lool bu fa am réew tolloo mooy jafe-jafe mënatu koo weesu. jafe-jafe boobu nag nun ñëpp noo war a taxaw jël suñuy responsabilité. lépp luñ jàpp ne moo ñu ciy génn ci jafe-jafe yooyu ku nekk jàpp ne lang ca man da nga koo war a def. yaakaar naa ne lum néew 2015 wax nañ fii ay yoon yu bari ne sunum réew donte Afrique gépp la waaye Sénégal moo ci raw cible la ci li fi nekk ci yiw. réew mu nekk boo sañoon am ak moom relation boo xam ne buñ ko exploité nga jot ci sa wàll, gis ci sa bopp. loolee lépp nag li ñuy wax géopolitique ni àddina bi di yëngoo, ñun tisóoli rek lañ def ci yëngutub àddina bi. tisóoli boobu nag buñ jëlul suñuy matuwaay, la xew ba tax ñuy tisóoli loola moo ñuy dal. wax naa fi ba tàyyi ne am na ñoo xam ne ci réew yu am doole yi, réew muy tàkk wala muy saxar, ci biir saxar soosu danañ ci faj seen soxla ba bu saxar sa dalee waa dëkk ba bootul duñ fa fekk lu ñuy jariñoo, mbaa lañ fay fekk du bari. ñooñu nag luy tax duñ fi am aw yoon, responsabilité la boo xam ne ñun ñëpp war nañ cee taxaw. tàmbalee ci ñi jiite réew mi, tàmbalee ci kilifay diine yi, tàmbalee ci borom xam-xam yi, ba ci ñëpp ci Sénégal. mbokk yi fii nu toll dañuy wax toujours ne ñii wax kenn dégluwu leen, te ñi ñuy déglu itam duñu wax. loolu mooy suñ jafe-jafe. waaye dolliwaat nañ ca leneen, mooy léegi kenn ñemeetu la wax lu leer wala kenn bëggatu la wax lu leer. da ngay déglu ab waxkat mu wax ba mu egg, waaye lan la bëgg a wax doo ko xam. loolu nag noppi da koo gën. loolu mooy li ñuy wax logg-loggal moo bari. noo ngi ñaan nag ñi nga xam ne bu nii noppi wala bala ñoo noppi sax danañ dégg li ñuy wax, ñu xam ne jaamu yàlla moo nu indi ci kaw suuf. waaye jaamu yàlla moomu kenn mënu koo def lu dul ne da nga koy defe ci barab boo xam ne
jàmm dafa nekk. moo tax borom baa ngi wax ne bu ëllëgee ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe ba mënuñoo jaamu yàlla, yàlla ne lool du doon seenu lay, ndax dañ naan leen suuf si yaatu woon na, lu tax génnewu leen fi ngeen mënta jaamoo yàlla dem fa ngeen mën a jaamu yàlla. kon mooy jaamu yàlla shartu wujudina fi hada al kawn, loolu moo tax ñu andi ñu fi. waaye nag mu am ay kilifa yoo xam ne ragal naa ba tàyyi suñu kilifay diine ay nit di leen doyadal wala di leen diaboliser, wala ñuy dem ba nit ñi seen pasteef ci sëriñ si ak fi ñu leen tegoon mu ñàkk faa tegeeti. loolu musiba mu rëy la te mi ngi ñëw bu fekkee ñëwut ba noppi, ndax li ñuy dégg ñu di ko wax jëme ci ñoom te am ca yoo xam ne mënoo caa dindi dara, waaye dafa mel ni dafa am lu ñu tànn. dafa mel ni kilifa yu baree bari dafa am lu ñu tànn, mooy liñ leen daan wax ne toog leen ci seeni der, àddina seen yoon néew ci, ngeen bàyyi koog waa àddina. istagni billahi an dunya al muluki kama stagna al muluku bi dunyahum an diini. loolu xëy na contexte booba du tey. ay buur moo amoon yu yor seen doole ak seeni yat ak seeni kënu ak seen lépp, booba sax kënu amut xëy na. ña doon tànn di tànn féeteeg yàlla di jaamu yàlla. maa ngi gis ci benn téere boo xam ne ñu tudde ko tahriru tahbir fi sinaati ash-sha'r wa an-nasr wa i'jaz al-Qur'an libni abil isbaa al-misri. muy boroom xam-xam boo xam ne lim bind kenn xamut nu mu toll, waaye biñ koy taarif ci téere yim bind, bi ñuy def biographie am dañuy jaaxle ci ne moom ci époque bi mu doon dund gisuñu fenn foo xam ne daanaka nit ñaa ngi wax ci moom wala yan position la amoon ci li daan xew. te jamono boobu jamono bu doy waar la woon, lu ne daana xew. waaye analyste yi dañ ne benn nit yi tànnoon bàyyi jaxasoog jamono ak lijjanti jamono fi mu toll ci njàng, dañoo féete woo woon xalwa ak bind taalif ak jaamu yàlla ba ton yi nga xam ne ak téeméer wala junni téere yi nga xam ne nekk na fi ñu bàyyi ko fi, loolaa tax ñu def ko fi, waaye bàyyi woon nit ñi ak fi ñu nekk. waaye teewul boo ko fa rombee da nga gisaat yeneen borom xam-xam yoo xam ne amoon nañ ay position ci politique. imaamu Shafii yi bokkoon na ca, imaam Malik bokkoon na ci, ñeneen bokkoon nañ ci, ku ci nekk am na position bu mu jëloon. ku jàng histoire jàng borom xam-xam yi ak ku ci ne époque ba nga doon dund ak ña nga dajeeloon. kon ku ne xam na ne nit ki day am tànnu boppam. da ngay tànn doon ko histoire di waxtaane, wala nga doon koo xam ne buñ la fàttee sa doom rek lay fàttaliku te léeg-léeg lay doon. loolu nag li koy tegtale mooy nga fas yéenee defal nation bi te teg ko ci ak jaamu yàlla, jàppe ko liggéeyal borom bi. fi réew mi toll nag, ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ne bu ñu waxoon lépp dal te kenn déggul ñu wax, xëy na dañoo tànn nun ñi nga xam ne ñooy Sàmba Njoro Ndaay ñu bàyyi yeenu suñ àddina nu réglé ko, ñoom ñu wéet jaamu yàlla. su dee loolu lañ tànn jàpp ne wàllu àddina gi seen yoon néew ci, su boobaa kat buñ leen wax dara, nan jël suñuy matuwaay ñun lan la àddina laaj ñu def ko. waaye di déglu ku dul wax kat yaakaar naa ne du xel du fulla. ñi nga xam ne ñoo yore pouvoir bi itam ñoo kilifa yooyu ñooyam daaniki, du ma ne 100%, waaye daaniki ñooyam dayo ak responsabilité. ndax pouvoir ku ko yore lépp nekk ci sa loxo, lépp lu dalut rek dalaa neexut, waaye bu la neexee mu dal. lépp lu dalut rek sa responsabilité la pour mu dal, ndax bu la neexoon mu dal. réew mi nag pëccëxoo bi fi am fan yii ragal nanu ne day wéy.
su fekkee ñaar ñii ma wax ñaari entité yi ku ci nekk daf noo bàyyi rek nu nekk nii, mbokk yi am na loo xam ne ku xam dara lu néew néew boo ko xoolee da nga xam lii di dox bu doxee feek fukki fan fan lay egg ak bu doxee weer fan lay egg. foofu la réew mi toll. dem nañ ba boroom xam-xam yi sax ni ma ko waxee dañuy nës-nësal dañuy raay-raayal waaye duñ wax lu ñu xam. alquran nag wax nañu ñetti nit. wax nañu toor-toor mooy nit ku weex tàll ku ne xam lim doon. wax nañu ndóbin mooy nit ku ñuul kukk ku ne xam li mu doon. wax nañu naat te naat nag moo ñu sonal daa am lu ñuul ak lu weex kenn xamul noo koy melale te daa mën a naaw bu ko neexee daw bu ko neexee naaw. toor-toor mooy ki nga xam ne daa seet lam jàpp ne moo baax mu nekk fa féete fa ku ko xam-xam ne fii la nekk. am koo xam ne moom safaan la tànn daani ki moom du nekk ci lu baax kooku mbiram leer na. waaye ki nga xam ne kenn mënta xam fu mu féete ci wax ak ci jëf ku ñëw ku nekk rek jàpp ne yoway moom mooy yow kooku moom moo ñu jaaxal. te alquran nag bi mu waxee ñaar yi wa minan naasi la ca topp lépp ci wa minan naasi lay wax kooku moo ci gën a difficile. yàlla musal ñu. assalaamu aleykum wa rahmatullah.